takkusaan yi ñi góor ñi jigéen seen taxawaay seen taxawaay rafet na seen pas-pas dëggu na seen ànd yal na ko yàlla wéer yal na yàlla jàppale leen jeunesse su Sagne seen liggéey rafet na kontaan na xolam sedd na seen njiit di Hamma Coulibaly bu Baye Sadio di Sagne ca kanam yal na ko yàlla fay ak ay njabootam ne njiit boo gis kuréel boo gis am na njiit soo gisee jël turu njiit bi jël na turu ñëpp jigéen ñi Ndeye Sakho sant nañ gërëm nañ yal na ko yàlla fay yal na yàgg ci kanamu kuréelu jigéen ñi ñoom Alassane Wade Mame Sakho ñoom ñëpp fàttewul kenn waa Boisse Marigo mu fàttewul kenn de affaire bi mooy fàttu ñoom Baye Fall ñoom Abdoul Hakim ñu sant nañ gërëm nañ mu la kon nag li fi nekk ñu góorgóorlu bu baax na Sagne Bambara ak la ko wër sa faxma loolu la doon wax te xëy Jowaan gis nañ ko Omar Sène ndax yaay gën ko xam Escadia yow nag turandoo waa kër Papa Juma Papa Leyti Sagne Pël gis nañ leen Melawtaan ak ay njabootam ñoom Maodo Amin ñoom Abu ñoom Sombel ñoom ñëpp ku ñu waxul tamit seen xol gis na la Lamine Bay la tuddoon sant na gërëm na fii ba Seexaar seen suukaru koor seen lépp gis nañ ko ne sant yan koobal ki yore caméra bi ak mbokkam yi sant nañ gërëm nañ ne jàllabe mu sol ni moom moo ko ko jox conseiller tax di jaan koobal kon yàlla na ko yàlla fay yàlla bu ko ñàkkati mukk yàlla kontaan lool macha allah mu ne li fi nekk naaju tàng na